mbokk yi tey ñoo ngi waxtaanee njëriñal siddéem. am na ñu koy wax siddéem, am na ñu koy wax déem. su dee ci arab ñoo koy wax as sidr, su dee français moo koy wax jujube, su dee garab gi mooy jujubier. moom siddéem moom nag dafa bokk ci meññet, bokk ci fruits yi nga xam ne alquran tudd na ko. suñu borom mi wax ci suratul waqia fii sidrin maxduud di leeral bernde yi nga xam ne yàlla dina ko berndeel waa àjjana. bokk na ci bernde yooyu mooy siddéem. fruit boobu ñuy wax siddéem yàlla bokk na ci li muy berndele waa àjjana. naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci hadis. koo xam ne dafa faatu woon, dafa doon aj màkka. bi mu armalee bay wax labbayka, nekk ci gileemam dafa daanu faatu. yonent bi dafa digle nañ ko sange ndoxum siddéem, ndox mu ànd ak siddéem. comme niñ ko xamee ci lislaam mooy nekk néew bu faatu dañ lay sange ndox moo xam ne dañ ci def poudre siddéem, wala ñu jël siddéem boo xam ne dañ koy xooj sange ko néew bi. tey nag ñuy waxtaane njëriñu siddéem moom yi. bari na ay njëriñ lool ci suñ ko jàngatee, suñ ko étudier ci jàngatu médecine moderne. siddéem bokk na ci ay njëriñam bi ci njëkk mooy fekkee da nga jël xobi garab siddéem nga baxal ko di ko naan, loolu day raxas sa deret. raxas sa deret nag lu am solo la, ndax deret day am yu ciy rax. am na yuy rax deret ji, deret bi da mën naa mujj nekk loo xam ne mu la was lay doon. xam nañ ne jamono ji dafa bari pollution. li ngay noyyi lu baaxut bari na, ak li ngay lekk tamit ak li ngay naan day am ay poson yu ci nekk yoo xam ne deret ji day am yu koy taqal. yooyu nag baaxut sa wér-gu-yaram. fekkee ne da nga baxal xobi siddéem di ko naan, day raxas sa deret. naka noonu itam day raxas say butit. te xam nañ ne butit dafa bokk ci maanaam pour li ngay lekk di reste normal, faaw butit day wér. ñaareelu njariñ ci njariñoo siddéem mooy siddéem dafa am solo lool ci mboolem feebar yi dal doomu aadama ci dënnam, wala feebaru noyyi, lu mel ne ay asthme, wala ngay fatt, wala ngay sëqat. mboolem feebar bu lay dal ci sa dënn rek, wala lu jëm ci wàllu noyyi, ngay jëfandikoo siddéem dafa am solo. loolu nag ni nga koy defee mooy da nga koy jël di ko lekk. day baax ci feebar yi lay dal ci sa dënn, ci ay asthme ak yooyu yëpp da koy faj. ñetteel ba, siddéem dafa am solo lool ci rhumatisme. rhumatisme mooy ay yax yu metti, moo xam sa oom yi mooy metti, wala sa ginnaaw gi, wala ndigg li, wala tànk yi, wala sa conca. mboolem yax yu metti ci nit rek, soo jëlee siddéem nga jël xob yi nga xooj ko di ko naan, dalay faj ci rhumatisme. ñeenteel ba, siddéem dafa am solo lool ci ay bëñ yu metti. bëñ yu metti xam nañ ne lu bari la ci nit ñi, ñu bari dañ jàmbat bëñ. waaye soo jëlee akketi garab gi, maanaam loolu la ñuy wax xasum siddéem, maanaam garabu siddéem. xam nga garab ñett moo koy composé, day am reen ak dàtt bi ak xob yi. léegi dàtt garab gi ci mooy digg garab gi nag nga xolli ko, baxal ko di ko naan, loolu day faj ay bëñ yu metti. juróomeel ba, siddéem dafa bari ay minéraux yu ci nekk. moo tax médecine dañuy digal ki nga xam ne moo ëmb, jigéen gu ëmb, jigéen ju wérut, muy lekk siddéem, ndax loolu da koy yokk ay vitamines yu bari, da koy dimbali. juróom-benneel ba, siddéem dafa am solo lool ci raxas sa der, sa teint. dafa baax ci teint. koo xam ne sa teint dafa am ay cicatrice ak ay picc ak ay timpitampak, yooyu yëpp soo jëlee poudre siddéem nga di ko raxasee sa teint, day dindi yooyu yëpp. day jox sa teint naturel, sa teint original la lay andil. te mooy nag siddéem da ngay jël xob yi. am na poudre am na. fekkee mënoo am poudre bi nga fexe jël xob yi nga weer ko ba mu wow, dëbb ko ba mu mokk,
mu nekk poudre nga di ko raxasee sa xar kanam wala sa nga di ko sangoo daal wala nga di ko raxasee daal fi nga xam ne dafa am lu fa nekk ci sa der loo xam ne bëgg da nga bëgg mu deñ da koy raxas ba mu set te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a junj ci xadis ba di wane ne siddéem day setal te mooy ki néew ki faatu ci lislaam dañ koy sangee siddéem te loolu tamit médecine dem ba saxalal ko boppam dem ba trouver ko boppam wane ne siddéem dafa baax ci teint képp koo xam ne daal bëgg nga sa teint rafet am na lu nekk sa teint loo xam ne neexu la ay timpi tampa ay cicatrice ay picc xar kanam yooyu yëpp nga di ko rax sa siddéem da koy dindi. juróom-ñaari ba siddéem dafa baax ci sa karaw moom soo jëlee poudre siddéem nga tooyal ko def ci ndox diw ko sa karaw gi soo paree nga jël ak mbuus takk ci sa bopp bàyyi ko ci lu mat 4 waxtu day dëgëral karaw gi te da koy sëqal itam te day dindi tamit ñi nga xam ne seen bopp day am ay karaas lu baax la ci karaw daal moom siddéem da koy gën a wéral. juróom-ñetteel ba siddéem day rey ay saan. siddéem soo ko jëlee nga baxal xob yi di ko naan day rey ay saan. juróom-ñeenteel ba siddéem dafa am solo lool ci ki nga xamee ne day sëqat koo xam ne sëqat de la sonal da nga koy jël nga baxal xob yi nga di ko naan loolu dina la wéral incha allah. fukkeel ba siddéem day ubbi appétit fekkee yow da nga nekk koo xam ne amoo appétit mënu lekk nga di ko jëfandikoo dina la may appétit. ñi xam ne siddéem tamit am na lem façon lem boo xam ne ci siddéem lañ koy defaree bokk na ci lem yi gën a cher ci monde bi mu nekk lem bu am njëriñ lem bi ñu defee siddéem nga di ko jëfandikoo lu baax la ci wér-gu-yaram. kon yi yenn njëriñ la yuñ doon jukki ci njëriñu siddéem waaye am na yeneen njëriñ yu dul yi ñu yemale foofu beneen ñu leen di fàttali ngeen abonné suñu chaîne YouTube. chaîne bi mi ngi tudd oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istiqama chaîne bi li ko tax a jóg mooy di lañ fa leeral mbooleem li ñuy wax al i'jaz ilmi fil Qur'an mooy alquran domaine yi mu tudd yu aju ci wàllu science yoo xam ne ba nga koy wax junni at ak ñeenti téeméer dem ba doomu aadama trouver ko boppam six yooyu dinañ ci waxtaan bu baax a baax ku ci gën a bëgg a yaatal da ngay abonné suñu chaîne YouTube mi ngi tudd oustaz Serigne Moustapha Mbacké Istiqama wasalaamaaleykum wa rahmatullah